asalaamaaleykum wa rahmatullah. Juha ku am solo la di déglu ay nettaleem tax danga ciy jële xikma di ci jële it ay njàngat yoo xam ne yu am solo la. tey nag ñu fas yéene indi ñetti njàngat ci xew-xewi Juha. bu ko defee buñ paree danañ ko tëjee ñaari cax képp ku ko xam nga wax ñu ko ci commentaire yi. bu leen fàtte abonné it ak aimé ak partager vidéo yi. àttekat bu muus la, très intelligent. kii benn dibi la woon boo xam ne dafay lakk dibi di jaay. mu am benn client boo xam dafa ñëw pour lakklu dibi, mais client bi ab sàcc la. mu bàyyi ba borom dibi bi di ko lakkal dibi mu daal di sàcc xaalis bi mu tegoon ci kaw comptoir bi. mais borom dibi bi yëg na ne waa ji sàcc na xaalis bi. mu ne ko da nga sàcc sama xaalis. mu ne ko sàcc ma sa xaalis. ñoom ñaar ñu xëccoo, après ñu ne dañuy dem ci àttekat bi. fekk na àttekat bi mooy Juha. biñ demee Juha kenn ku ne nga wax. borom diw bi ne dafa sàcc sama xaalis nangam nangam. sàcc bi ne ko man sàcc ma sa xaalis, dégg nga weddi ko. biñ coowee coow Juha daal ne léegi ana xaalis bi. sàcc bi daal koy jox xaalis bi, mais xaalis bi moom dane moo ko moom. Juha daal di jël xaalis boobu, fekk na amoon na ay pièces, mu tàngal ndox daal ciy def xaalis bi. bi mu ci defee xaalis bi mu gis ne ndox mi kaw gi dafa niin, dafa mel ne loo am diw. kon ça veut dire que mu daal di xam ne borom diw bi moom xaalis bi, waa ji mooy sàcc bi. voilà, xoola xikma boobu mu jëfandikoo mooy kii kat gannaaw day laal diwlin, kon ab xaalisam li ci ëpp mën nay niin. kon boo ko defee ci ndox mën ngaa gis ab niinaay. noonu la def ba àtt leen ñoom ñaar. Juha dafa toog ak i kamaraatam, ay xameem ñoo xam ne daf leen a xamoon bu yàgg. mu gëmloon ne moom dafa yor xaalis. benn waay ñëw yor benn pièce 500 francs. léegi daal di bëgg weccet ci Juha. fekk na Juha moom ñaar dërëm yoru ko. waa ji ñëw ne ko Juha wecc ma pièce 500 francs bii. mais Juha yoru dara te bëggul gaayim toogal xam ne yoru dara. Juha daan ne waa ji heure bii du heure wecc ko. loolu la tontu waa ji. kon wecc ko daa am heure. waa ji commencé di ko sonal, danga ma wecci du wàcc ko amut heure nangam nangam. waa ji sonal Juha. bi Juha demee ba sonn, mu ne xaaral ma teg pexe pour seet nan lay def ba teqali ko ak waa ji. Juha daal di xalaat, daal teg pexe. ban pexe la Juha teg. Juha dane waa ji jox ma pièce bi. waa ji jox ko pièce 500 francs bi. Juha téye ko ci loxoom. après Juha joxaat ko pièce am. lan la ko Juha wax. Juha dane ko sa pièce bi li mu war a peser dafa manqué. pièce 500 francs bi li mu war a peser dafa manqué 25 francs. léegi demal nga mottali ko, après nga doog a ñëw ma wecc la. pièce 500 francs par exemple léegi dafa war a peser 50 grammes, léegi dana ko dafa manqué 5 grammes. 45 grammes la, léegi demal nga mottali ko. waa ji jël pièce am won ko gannaaw. voilà, gis nga kon Juha fexe na ba teqali ko waa ji. teg ko lan ci xel, parce que ab pièce nan lay manqué. loolu kenn xamul. nettali ñaareel bi mooy Juha ak gisaanekat bi. benn bis Juha dafa am lu ko naqari, xolam neexul, mu stressé wu, dégg nga mu daal di dem ci buntu këram daal di toog.
mais ku ko gis da nga xam ne Juha mi amul lu ko neex benn gisaanekat daat koy romb ne ko Juha man dey boo ma fayee 50 francs 250 francs dinaa la wax sa tey ak sa ëllëg taxaw di ko xool Juha daan ne ko yow waxoo dëgg parce que ba ma mënoon a wax sama tey da nga xam ne yoruma benn dërëm ba di la fay 250 francs waaye woon ko gannaaw. ñaari cax yiñ koy tëje mooy lan mooy li nga xam ne saa yu dolli ko wàññiku saa yoo ci yokkee mu wàññiku boo yokkee benn mu wàññiku benn boo plisee ñaar mu mooy ñaar doo ci yokk mu wàññiku lu toll noona ak lan mooy li nga xam dafay dox te amuti tànk ñu ngi lay ñaan nga wax ñu ko ci commentaire yi.